Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi ku ne nag ak la nga cay laaj ñi nga xamante ne ñoo faytee ci club civil yi faytee ci diwaan bu Kaolack di yëngu nag ci wàllum tàggat yaram ñoom nag la ñuy laaj mooy seenum ndàmpaay bi nga xamante ne bii maire bu Kaolack war na leen koo jox mu di Serigne Mboup tax nag ñu daal di teewoon ca buntu ba nag ngir laaj nag seenub moomeel bi lee dañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne lu jëm nag ci wàllum mbënn nag ci diwaan bu Kaolack doon nag mbir moo xam ne saafara war na caa am tax nag ba jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum ndox mi ak wàllum mbënn mi nag teewoon ci diwaan bu Kaolack amaloon ndaje ngir nag teg fi wàllum xarale yees yi ngir ñu mën caa sukkandiku ngir daal mën a mooy lépp lu jëm ci wàllum mbënn ci diwaan bi daañ ca dégg Alioune Badara Diop jafe-jafe courant la ñu am askan bi nga xam ne ñooy yeewoo ca Dagga Daawur nekk nag ca commune bu Ngathie Nawde ñoom nag la ñuy sàkku mooy askan wi kilifa yi jàppale leen nag ci lu jëm ba léegi rek ci wàllum courant googule ak sax seenub yoon ya ñu jàppale leen si ndax daal sonn nañ ca lool daañ ca dégg ci biir xibaar yi buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane tabaski gaye ak Bara Diop ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu nga koy teewloo nag ca Dagga Njaxate Dagga Daawur ba ca Dagga Nguur Sarr faytee ca commune bu Ngathie Nawde tey nag di alxamis fukki fan ak ñett ci weerum juin atum 2024 njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci lu jëm nag ci wàllum tàggat yaram faytee nag ci club civil yi faytee fii ci diwaan bu Kaolack nag la ñuy daal di laaj moo di seen subvention yi nga xamante ne bii dañ leen ko war a jox nag te koppar ga ñu ko xayma ëpp na nag fanweeri million ngi gi loolu tam moo tax nag ni ngi démb nag ñu taxaw ngir sàkku gis nag ki nga xamante ne moo di maire bu Kaolack bii di Serigne Mboup ngir nag mu daal di leen di jox seen moomeel waaye naqar ga ñu ca am ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne. ko ñun nag fi mu nekk sës nañ il faut que ñu dem. lu ëpp tuuru te dafa doy mooy kàddu yi nga xamante ne ñii di acteur sportif yi dal nañu koy yóbbante ki nga xamante ne moom moo di maire Kaolack di Serigne Mboup démb nag ñu ñëwoon ci buntu bokk moomeel bi ngir dal di laaj seeni subvention nga xamante ne mu ngi toll ci fanweeri million ak lu topp soxal club civil yi nga xamante ne ñoo nekk ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack Mamadou Ndiaye Diack membre la ci comité de gestion pour la défense des intérêts des sports et de la culture de Kaolack. ñu kook si problème bi mooy il nous dit que subvention bi dañ ko dugal si fonds de dotation état moo ko yoree si caisse centrale bi pour que ñoom ñu mun ko exécuter soo ko dugalee foofu duñu ko jot alors que ñun suñ subvention yi c'est trentaine de millions wala 30 millions wala 33 millions. club yi nga xamante ne nag dañ leen a yoreel seeni subvention ca joxuñu leen ko ASC Saloum bi indi ndam lu rëy li barke Dembo Ndiaye ci Kaolack ci la bokk lii nag bokk na ci li nga xamante ne moom la sportif yi gën a naqarlu. dans un premier temps ñu génne ASC Saloum génne beneen équipe Renaissance par rapport ak yéen ñoom seen relation ak le maire ñu amoon problème te ku nekk xam na ne ici à Kaolack vraiment ku gërëmul Fallou Kébé président Saloum muy bailleur yi équipe yu bëri sax parce que Saloum nga wax mais yeneen équipe yi si am problème yëpp sollicité ko réglé na seen problème kon ñun dañ doon xaar tey ñu recevoir Saloum feete yéegam bi jàppale ko si ay promesse parce que ku nekk xam na ne maire yi fi jaar dañ doon jox Saloum ay 20 millions mais subvention bii ñuy xaar ni di ko ñaytu Saloum amu si du dul 5 millions 500 te loolu ren la parce que ay 4 millions 500 la fa amoon. njeexital yi jamono ji nag tàmbali na ci lu jëm ci wàllug football rawatina fii ci diwaanu Kaolack bu ñu sukkandekoo ci waa CG Disc ñu ne équipe yi fii ñu nekkoon pour suñu randuwuñu Mamadou Ndiaye Diack. c'est parce que subvention yooyu nga xam ne ñun dañ ko yaakaaroon ñun ñu nekk juróomi équipe nekk national 2 nekk juróomi équipe si benn poule de 12 ñett di yéeg benn équipe Saloum yéeg championnat bi jeex na ñu téye suñu joueurs yi parce que am na lu ñu war ak ñoom lu ñu leen war a jox di fay kër man si jamono laay waxee on paye une maison à 215 000 par mois yore ay joueurs dina entretenir boobu ba léegi pour les libérer au moins que pour ñu dem tabaski ñu am benn njëgi soble bu ñu yóbbu seen kër. naqar li nga xamante ne nag am nañu ko gannaaw bi ñu waxee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di responsable yi nekk ci mairie bu Kaolack dañoo ñaawlu bu baax a baax taxawaayu secrétaire général bokk moomeel bi. on a rencontré le SG boo xam ne vraiment lu ko neex wax nit ñi arrogance la waxee nit ñi dafay jànni nit ñi parce que moom man wax naa ko si biir échange que yow doo suñu interlocuteur toi tu es nommé par le maire ñun on va parler aux élus muy les maires adjoints comme maire bi nekk fi vraiment on a été bien reçu par le maire adjoint muy Mbaye Gueye. bi ñu
noppee daal di jokkoog mairie bu Kaolack ngir ñu daal di indi ay leeral ci mbir mi ni mel Mbaye Ngom min ci woo nee na fi mu ne talul waxi subvention yitteem yëpp mooy ni muy fexe ba fay agent yi li ñu yóbbu seen kër ngir tabaski gi. la ñu nar nag ñoom ñi nga xamante ne ñoo faytee ci club civil yi faytee ci diwaan bu Kaolack nag mooy boole équipe yooyu lee faytee fii nii ci diwaan bi ngir nag ñu amal ab doxub ñaxtu si nag ñu jox leen seen subvention yi nga xamante ne bii ñu nga koy laaj Mamadou Ndiaye Diag nag mi nga xamante ne bii mu nga bokk ca kuréel nag bi xeex lépp luy àq ak yelleef ñi faytee ci wàllum tàggat yaram ci diwaan bu Kaolack àdduna ca mbir ma ci micro Cheikh Tidiane Diagne. bii nag dem nañ ba sës on va signer une pétition par rapport ak li ñu fi dégg yëpp pétition bi équipe yi nga xam ne ñoo war a jot subvention yooyu jot ko. On va demander au préfet déposer benn préavis pour def benn marche pour Kaolack yëpp dégg ñu man fa ma dëkk jamono bétuwaar dañ ñoo sas échec boobu ñu xam ne am na partie boo xam ne di si ñun suñu responsable municipal yi la suñ ko defee ñu déposer si préfecture demande autorisation bu jotee dinañ marché de Kaolack yëpp wax suñu bopp saagawuñu kenn xuloowuñu kenn mais suñu droit suñu intérêt moo tax ñuy jox on a donné au nawetaan subvention am jox nañ ko dañ ko dugal ci fonds de subvention nawetaan jot ko au moment bi ñu doon jox nawetaan subvention je pense que waroon nañ si mën a dugal équipe civile yi moi je suis nawetaan je suis le président de l'ORCAV de Kaolack mais moment bi ñuy jox nawetaan jouetul nawetaan yënguwul mais équipe yi ñu ngi doon football ko woon di fay stade di louer car mënoon nañu jox ñun jàppale ñu si moment boobu kon tey jii mun na am kenn yéeg na wala ñaar yéeg na mais defuñu ko ils ont préféré payer au nawetaan je n'ai rien contre nawetaan je suis du nawetaan mais dama woon ne municipalité bu baax dafa xam orientation yoo xam ne su koy def dafay dimbale ñëpp mais orientation boo xam ne da ngay léser ñi nga xam ne ñu nga doon jox mais li ñu wax tey mooy fonds de dotation lañ yóbbu affaire bi fonds de dotation am na quelques relations ñun yu ñu def ak ki nga xam ne c'est le payeur ça veut dire moom moo war a fay la perception bi ñu waxee nee nañ ne xam nañ ne fonds de dotation waxuñ ne duñ ko fay parce que dañ koy garantie la signé mais pour ñu fay ko avant tabaski problème dëgg la te loolu c'est l'état central moom mooy joxe fonds de dotation dimbale hôpitaux yi yokk leen daw leen soo ñu dugalee foofu ñun duñ ko jot mun nañ ko bañ a jot janvier ba décembre kon loolu problème la te xam nañ ne ñun ñëpp si état bu bees lañ nekk ñooñu am na compte yi ñu tëj am na lu ñuy xool am na lu ñuy vérifier si on attend ça ñun fii ba déwén mais qu'est-ce que ñun luñ mën a def pour libérer nos joueurs kenn luñ mën a def pour fay suñu des libérer kër yi nga xam ne jëloon nañ ko pour que mun a dem si tabaski si jàmm vraiment biñ fi ñëwee kenn rassuré ñu fii mais ñoom ñoo ñu bëggul a fay avec arrogance yi secrétaire général vraiment téléphone wax na nit ñi lu ne que moom nekku fi pour ñun détails yi moom du fenal kenn alors que nit ñi dañuy ñëwoon pour waxtaan pour mun a trouver benn terrain d'entente et le CGDIX bi nga xam ne mooy ñëw tey di xeex nii Serigne Mboup est le président d'honneur du CGDIX. ñu dem ca beneenub xibaar gannaaw nag ba ñu amee ay jafe-jafe ci lu jëm nag ci wàllum courant foofulee ca diwaan bu Dagga Daawur nag bokk ca commune bu Ngathie Nawde ñoom nag la ñuy jooytu jamono ji nag mooy ñu jàppale leen ci wàllum courant googule nga xam ne doon na seenub yitte loolu tax nag ñu amaloon ab ndaje Alaaji Tamba Ba mi nga xam ne moo yore kaddu askanu Dagga Daawur daal dina cay addu ci micro Alioune Badara Diop. tey population bi yeewoo ci Dagga Daawur ak Dagga Silati ak quartier yi nga xamante ñoo ci bokk muy Dagga Ngor Sarr Dagga Jamagan ak Kër Daawda ñoom ñoo fi dajaloo ngir wax jafe-jafe bi am ci courant bi waroon na ñëw fii ci Dagga Daawur su ngeen seetloo bi élection présidentielle yi passé ñetti fan xaw ma ñeenti fan benn entrepreneur bu ñuy wax Lamigna moo fi ñëw ne moom mooy prestataire bi gagné marché courant bu Dagga Daawur andi équipe am le même jour mu commencé liggéey bi te loolu aussi li koy firndeel mooy gis ngeen potu courant yi tëdd nii am na pax yoo xamante ne gas nañ ko ba pare pour lépp ngeen xam ne donc courant Dagga Daawur dafa yemb ba pare mais ñu am ci mbetteel mu rëy bi ñu toogee ay fan ñu dégg ne liggéey bi arrêté nañ ñu ne arrêté lu ko waral ñu jóg sol suñuy dàll dem seeti kilifa nga xamante ni mbir mi seen mbir la dem nañ rencontrer le délégué régional de la Sénélec de Kaolack même l'entrepreneur en tant que tel aussi jokkoo nañu ak moom mais ñu xamal ñu ne waa Dagga Daawur dañ ne pour que ñu samp poto ci seen tool il faut que ñu indemniser il faut que ñu jox leen ndàmpaay loolu nag tax ñun waa Dagga ñu ne la xamuñu wax jooju fan lañ ko jëlee mais waa Dagga Daawur yebaluñu kenn waxuñu kenn ne dañuy laaj dara ci poto yi nii soxlawuñu dara Dagga Daawur laajuñu dara ñun courant la ñu soxla parce que courant moo ñu yitteel comme ñëpp dañoo bokk ci réew mi su loolu weesoo aussi bëgg leen fàttali ne élection présidentielle yi passé bureau bu Dagga Daawur la coalition Bassirou 2024 moo fi gagné mu nekkat loo xamante ni kilifa yi ngànk politique bi défaite bi nga xamante ni moom lañ amoon ci bureau Dagga Daawur boobu nekk défaite boo xam ne daf leen touché ba léegi moo tax naa Dagga Daawur jéemuñ ci waxuñ ci ŋaaŋuñu ci ñun nag ñu ne ñun jógal suñu bopp ñoo bokk ci réew mi su loolu weesoo Dagga Daawur am na benn centre de formation professionnelle et technique te ku gis tey nguur gi ñëw nga xam ne dafa renforcer politique de formation professionnelle Dagga Daawur centre bi ñu attribué ñu ko même site bi ñu ko war a tabax mairie délibéré na ko at moomu noonu délégation jóge na IA bu Kaolack ñëw fi xool site bi am na sax ay magasins yu jotee visité ni lii kat war naa mën a nekk un local pour ñu mën a démarrer donc l'ouverture donc de ce centre mais bi fii ñuy wax ak yéen gisuñu centre dégguñu dara ñuy ragal nag centre boobu ñu détourné ko yóbbu ko feneen moo tax ba léegi ak nguur gi bees bi ñëw ci jubanti ñu bëgg
nañu centre Daga Daour ministre bi yor formation professionnelle mu jubantil ñu ko ba centre bi mën a dellusiwaat fii ci Daga Daour parce que xale yi soxla nañ ko. Daga Daour sax nag am yeneen i dagga ya ko wër nag moo ñu nekk ay dëkk yu yaatu waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ne dañu koy dund nag bari na lool bokk ca sax nag bërëb bu fajookaay gannaaw courant am nañu jafe-jafe yi tam ne seen wér-gu-yaram bu suuxee fa ñuy daal di faju jee nekk xamle nag yu Alaaji Tamba Ba Aliou Badara Diop moo ñu ko taataanal. su loolu weesoo Daga Daour ak Sileti ak li ko wër population bi macha allah yokk na yokk bu jéggi dayoo dëkk bu toll noonu nag mënul am poste de santé mais case de santé bi fi nekk case de santé boo xamante ni fa la janax yi ak mbóoti ak mbaam yi di réunion loolu nag la ñu soxlaatul. case de santé bu fonctionnel la ñu bëgg mbaa une case de santé améliorée ou bien ñu tabaxal ñu poste de santé parce que population bi daf ko exiger jigéen ñi ku ci matu charrette lañ lay teg fii ba 5 kilomètres te xam ngeen charrette la mu nekk ak risques yi ci nekk toutes ces difficultés là donc moom lañ bëgg donc ñu lever ko parce que nous sommes des Sénégalais qui avons droit donc à une santé fi ma bëgg a jeexalee mooy soo xoolee bi ngeen ñëw diggante télé bi ak fii poussière ak pax xaw nañ leen sonal soxla nañ piste de production muy Rana soo jógee fii nii nar a dem ba Guinguinéo muy suñu chef-lieu départemental war a jaar Mbafay Daaru Kër Mor Samb mbaa ay Ngàcc Caareen yëpp yoon yi ay pax ak ay kàmb la te ñun mooy suñu chef départemental Guinguinéo am loo xam ne dafa am muy un marché hebdomadaire de luuma population yi fii da ngay war a écouler ces produits doo am loo ko yóbbee parce que yoon yi baaxul te avec les PUDC pratiquement toutes les communes ont bénéficié donc des pistes de production sauf la commune de Ngathie Naouré moo tax ñun waa Daga Daour ci fekkente ne les autorités politiques mënuñ ñëw waxal suñu doléance Daga Daour jóg pour wax ay doléance su boppam ñàkkum courant bi aussi xam nañ ne courant mooy sukkali réew dëkk mënul sukkali ko te amul courant gis ngeen forage bii ni château d'eau bi taxaw gis ngeen antenne bii nii am nañ fi école case de santé bu fonctionné wul am nañ fi ay juma au delà même de ces investissements xoolal ma jigéen ñi seen gën yi ak ci kuur yi te lii àdduna daf ko dépassé sokk ak kuur ak gën wol ak loxo loolu àdduna daf ko dépassé même pour charger sa téléphone portable il faut que nga def ay 3 ba 4 kilomètres ça c'est anormal weeru koor su ñëwee da nga yërëm xale yu ndaw yi ak risque bi surtout ci weeru koor bi xale dafay woor dem wuti glace war a dox ay 3 ba 4 kilomètres te loolu yëpp ay risque la moo tax courant mooy loo xamante ni ku ko ñàkk mën naa ni ci lëndëm nga nekk non musul am travaux yi dafa commencé gis ngeen poto yaa ngi nii gas nañ lépp mais soo gisee tey mobilisation bi fi am jigéen mag ndaw ngeen xam ne Daga Daour dafa nekk dans le besoin ba tax na ñu wootaat un appel aux autorités compétentes en l'occurrence le président Bassirou Diomaye Faye nga xam ne doomu kaw gi la di doomu njagañaaw jafe-jafe yi mu xam ne waa kaw gi Daga Daour jafe-jafe yi am ci yeneen village yi moo fi nekk loolu la li mu bëgg donc mu jeex te ñoom lañ ci yaakaar parce que ñoom ñëw pour le jub le jubal et le jubanti. bu ñu bàyyeekoo foofulee ca Daga Daour nag dañuy daal di dem ca kawoon gannaaw bi nga xam ne askan wi nga xam ne ñoo fa doon yeewoo nag génnoon di jooytu ne nag place yi nga xam ne ñoo faytee ca daral ba ñu tabax ko ba noppi daal di koy jox ay nit ñoo xamante ne bii dëkkuñ ca foofulee nga xam ne moo di ca kawoon Bassirou Ndiaye nekk nag agent municipal ca kawoon nag daal di nay tontu ca mbir moomulee ñu teewlu ay kàddoom. woote bi dafa am ay kaddu yu fi jot a jib jëm ci gestion yu madame le maire tontuwuñ dañuy indi leeral parce que ñun jaruñu tontu li ñuy wax fondewul fenn dañu am njiit loo xam ne visionnaire gouverner c'est prévenir population kawoon yëpp di wax ni daral fu mu nekk ci rond point bi bu nawet jotee kenn du fa jaar dafay salté dafay indi insécurité lu nekk nga fay gis tey mu ne moom ban politique la war a def pour mu mun ko permettre pérenniser daral bi fii dootu fi jógee ñu ne donc benn politique lañ di war a def waxtaan ak service étatique yi def benn lotissement boo xam ni service étatique yëpp ci ànd ñu am autorisation de construction génnee ci ay place jox ko ñoo xam ni dinañ ci investir de telle sorte que daral bi bu jeexee duñ delluwaat fële dañ koy pérenniser mu continuer sur ce nit ñi def seen i demande pour certificat de résidence ñëw ñëpp xam nañ ni boo jógee pont wu Kaolack ba rond point Kawoon munoo fa am benn place moyennant 600 000 700 000 à partir du rond point ba Sodefitex ñi fa am place yëpp ay doomu Kawoon lañ amoon ko jaay ko te mënuñu koo jaay moyennant 500 000 700 000 1 million ñu ne loolu daa bari puis c'est une sorte de participation boo xam ne dañ koy dagg quittance verser ko trésor joxe ko nit ñi investir ci dugal ci seen marchandise de telle sorte que daral bi bu jeexee buñ dellu fële dañuy toog continuer di ko pérenniser ci loolu nit ñi def demande population bi yëg ko am ñoo xam ni dugal nañ seen i demande ak seen certificat de résidence fay 100 000 fay 125 000 ñu daggal leen place bi ñu jox leen ko ñu tabax ko investir ci te lenn nag dafa mat a leeral ñëpp ñi ko def ay doomu Kawoon lañ fii lañ dëkk fii la ñuy liggéey parce que moom dafa jël priorité ñi nga xam ni ñooy def activité ci kaw tali bi un gars comme Modou Badiane ñëpp xam nañ ko Kenkayri la yor mu ngi ci rond point bi di jaay un gars comme Moussa Ndiaye ñëpp xam nañ ko Kenkayri la yor mu ngi jaay ñeneen ñi ñoo nekk ci daral bi di fi indi seeni xar 12 mois sur 12 fii la ñuy nekk di ci liggéey ñoom ñoo moom place yi ñoom Mignane Diouf ñëpp xam nañ ne Mignane doomu Passage c'est le seul gars bi nga xam ni moom mooy def aliment de bétail ci kaw tali bi ñaari place la am Odé Sarr doomu Pa Malick Sarr la Pa Malick Sarr moo noon chef de village Kawoon di doom ci Yaa Khady Jon ñëpp xam nañ ni ñooñu ay doomu Kawoon lañ Samba ñëpp xam nañ ni Kër Ndek bii la dëkk à tout moment mu ngi ci daral bii naar yi fi nekk même chose seen njaboot seen lépp yi la ñuy ne demuñu dikkuñu toujours ñu ngi fii donc ñooñu di wax ni dañ ko jël jaay ko xamuñu li ñuy wax place ci kaw
tali bi kenn du ko jaayee doomu aadama 125 000 loolu mënul nekk loolu wax ju yàqu la c'est-à-dire ñooñu li amoon moo jeex toog muy dox amatul ak farten non da ngay liggéey ñu dem liggéeyoo nga xaar. desandi yi ca kawoon googulee sax nag wàllum lotissement yi nga xamante ne bii askan way yeewoo nag ca daamu ngaay daal di woon nañ koy joytu daal di woon cay joxoñ nag baaraamu tuuma ki nga xamante ne moo di maire bu kawoon Bassirou Ndiaye nag daal dinay weddi tuuma yooyu lee kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal. bu ñu jógee ci loolu ñu wax encore ci lotissement daamu ngaay bi mais lotissement daamu ngaay bi fekk fi madame le maire moo fi jiitu madame le maire ancien président de la république Macky Sall moo ñëw fii ci 29/17 bi di ASECNA di ko dindi ñu déguerpir leen mu taxaw fii laaj ancien maire bi ne ko lotissement daamu ngaay bi fu mu toll mu ne ko lii mun leen jox leen seen terrain yi ak seen i këyit wan leen ko ñu dem tabaxi seen kër yi ñu dédommagé leen jox leen seen xaalis barke Dembo Ndiaye ñu ngi fi doon def point de presse parce que dañoo bëgg a gis seen i terrain tey ña newoon ci point de presse boobu di wax am na ñoo xam ne ñu ngi ak seen këyit ci daamongaay bi l'ancien régime moo leen ko jox madame le maire Fatou Sène Diouf ba mu toogee ko woon ba léegi amul benn pepp suuf mu jox doomu aadama à tout moment dañ koy sax sànni xeer ne ko da nga ragal foncier bi ñoom bu ñuy point de presse dañuy point de presse ci registre foncier boo xam ne kawul ñëpp ko bokk ñu ne daa réer bu ñuy point de presse dañuy point de presse ci lotissement yi nga xam ne dafa fictif Makka Ndiaye Ndiobène boo ci yoree këyit boo demee impôt domaine doo ko fa fekk boo demee karas doo ko fa fekk boo ñëwee mairie doo ko fa fekk mënoo ci am ndox même chose que Fass Kawoon extension boo demee doo ci am plan de délimitation doo ci am ndox doo ci am dara parce que dafa fictif de même que Kawoon ba extension mooy ginnaaw la place foofu yëpp lotissement yooyu yëpp dafa fictif existé wul fenn mënoo ci am dara loolu moo jara point de presse mais li nga xam ne dafa leer nit ñi gis ko ñëpp teg ci seen bët xam ne lii mooy dëgg boo ci point de presse da ngay wax pour wax ñooñu c'est des mécontents ñooñu ils font de la politique politicienne mais ñun nekkuñ ci loolu li leen di tontu mooy lañ mënul woon réussir la Fatou Sène ñëw réussir ci 2 ans et demi boo génnee fii léegi Kawoon Makka Ndiaye ngoo ko rek dañ ko tali mu ñuul kuk nga dem Kanda Fodé Bayo depuis 20 ans buñ buggee faju bu guddee dañuy sonn day metti ci ñoom parce que duñu am fuñ jaar fuy dem tey poste de Kanda poste de santé bu bees tax la fa def inauguré ko boole ci sax jumaa ji fa nekk ñun lampadaire solaire dañ ko doon dégg rek bien que projet état la mais boo ko demul uuti doo am mu dem jëli ko indi ko samp ko ci dëkk bi tey gis nga daral bii bu ubbee day leer nañ day mel ni bëccëg soo sàmmee sa pusu sax mu nga for leneen li mooy tey Fatou Sène da leen koy wax man amuma compétence transférée lépp lu ma war a def dama koy def rawatina ci CM bi tey xale yi bàyyi nañ demee sat di fa defee GPS terrain bi moom moo ko réalisé fourniture scolaire mairie Kawoon rek ngay ñëw taxaw automatiquement di wut extrait boo fa def 5 minutes c'est automatique li ñu permettre tey état civil bi toll fi mu toll ba tey boo fa demee daf ko moderniser fourniture scolaire day joxe fourniture ba jox 500 orphelins fourniture ndox 29/17 yàgg nañ fi trop 29/17 ASECNA la titre foncier ASECNA la kenn mënu fa dugal ndox elle l'a réussi dugal ci plus de 1000 kër ndox tey ñëppay naan ñëppay sangu boo bëggee dem Makka Ndiaye bëgg dem ngoo ko rek traversé mu neex lool loolu moo jara wax nit ki buy liggéey da nga koy nangul li muy liggéey Fatou Sène c'est une visionnaire liggéeykat la ñëpp nangul nañ ko. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu taftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneenub xibaar région bu Kaolack ak bu Kaffrine nag wàllu mbënn doon mbir moo xamante ne da leen di faral di leen sonal tax nag ba jëruñ ji nga xam ne moom nañu dénk lu jëm ci wàllum ndox mi ak mbënn mi nag daal di woon teew fii ci diwaan bu Kaolack amaloon ndaje ngir nag waxtaan waaye itam nag seet nan nañu mën a indee njeexantal ci wàllu woowulee fii ci diwaan bi ndaje ba ak Alioune Badara Diop. ngir xeex ak wàllu mbënn mi ci suñu réew di Sénégal rawatina ci ñaari gox yi li di région bu Kaolack ak région bu Kaffrine jëwriñ yi nga xam ne dénk wàllum ndox mi ak wàllum assainissement di docteur Cheikh Tidiane Dieye moom la nag jot na présider ab atelier boo xamante ni dañu doon présenté yéen ci ay résultats yoo xamante ni jëm na ci wàllum cartographie ci njeexital yi nga xamante ni mbënd mën na ko def. xanaa di ñëw fii ci Kaolack pour ubbi benn ndaje boo xam ni bi benn gëstu la bu ñu def ci wàllu li ñuy tuddee ci cartographie maanaam ñu fexe ba xam ak ràññee barab yi nga xam ni yëpp dañuy am jafe-jafe ci wàllu mbënd maanaam bu tawee dafay am ndox mu fay nekk muy indi loraange ci askan wi loolu nag li tax ñu def liggéey boobu moo di mbirum mbënd gis nañu jafe-jafeem gis nañu itam ni lu jafe xeex la bu fekkente ni xamuloo ko wala jàppale woo ko ni lu yaatu la. si njàppandalu nag jumtukaay xaral yees yi li ñuy woowee start-up moom la nag dina doon loo xamante ne jàppale baax a baax askan bi lee ngir ñu mun di am xabaar yu wér te wóor jëm nag ci wàllum taw mi. te loolu leneen li ko yokk itam tax na bokk na ci am na ay jeunes sénégalais yoo xam ne li ñuy wax ay start-up ay boroomi xam-xam lañu ci wàllu technologie defar ay jumtuwaay yoo xam ni ku ko interroger ci plateforme bi mën na la ko woon danañ ko wasaare ba ñëpp jot ci ba boo toogee sa kër bëgg a xam ndax suba fii ci Kaolack ci Escale wala feneen dana am taw boo duggee ci plateforme bi laaj ko dana la ne dana taw ci waxtu sangam ba waxtu sangam risque bi nii la toll bu fekkee amul risque inondation itam mu wax la donc loolu xam-xam la boo xam ne bokk na si li ñu indi fii. lu toll ñaar fukk ak juróom-ñeenti gox yoo xamante ñu ngi nekk suñu réew di Sénégal ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ci wàllum inondation lii nag mën nañ wax ne doon na défi bi nga xamante ni nguur gu yees gi lay jóg na
ngir saafara ko. beneen bi itam mooy dañu def ci gëstu ci wàllu réew mi yëpp xool gox yi nga xam ni mooy gën a am jafe-jafe ci wàllu mbënd mu génneel ñu 20 gox ci réew mi yoo xam ni mooy yi ci gën a am jafe-jafe naam xëy na ëpp na ko mais yooyu mooy yi ci gën a tar ñu ne loolu nag doyul nañu ci seet yi nga xam ne mooy yi gën a metti ci 20 yooyu ñu génnee ci juróom-ñaar yoo xam ni Kaolack gi ci la bokk ak Kaffrine waaye Dakar Joal Tivaouane ci la bokk Matam ci la bokk Kédougou ci la bokk ak yeneen i gox ci réew mi yoo xam ni yi ñoom itam dañuy am lool jafe-jafe bi ñu xamee loolu nag xayma ko indi jumtuwaay yi def ay photographie yoo xam ne ay avion ñoo dem ba ci kaw comme satellite yi mën koo photographier boo xam ne bii li ñuy wax précision maanaam daanaka dafay mel ni lii ngay xool dafa méngoo ak li nga doon gis boo xoolalee sa bëtu bopp. mu doonoon ndaje bu am solo boo xamante ne ñu ngi ko amaloon ci gouvernance bu Kaolack Ndangaan nemmeekoon ci nag teewaayu autorité administrative yi municipal ak territorial yi bokk ci région bu Kaolack li yëpp nag mën nañu wax ni xeex ak li nga xamante ni mooy wàllum inondation yi bokk na ci li nga xamante ni moo yokkoon tax ñu amal ndaje bi ni mel war na jéem a xool la mën a def ba sensibiliser askan bi li ci ñaari région yi yu ci mel ni région bu Kaolack ak région bu Kaffrine. Cheikh Tidiane Dièye nag mooy jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum hydraulique ak assainissement nag mu ngay àddu ci xarala yees yi nga xamante ne bii fas yéene nañ koo nag fësal ngir nag lépp lu jëm ci wàllum nawet bi ngir itam nag nit ñi mën a moy waaye jaarale ko ci xarala yooyu le kàddoom ci micro Alioune Badara Diop. léegi nag xam-xam may nañu ba jumtuwaay yi nga xam ne am nañ ko bu ñu nee taw dina ñëw ca Kaolack mën nañu laa wax du Kaolack kese waaye benn gox ci Kaolack ñaata taw dana fa wàcc yooyu am na sax radar boo xam ne dina jóge bitim réew commandé nañ ko ba fan yi incha allah mois de juillet dina yegsi boobu dana fexe ba bu nee taw dana am ñu xam à peu près taw boobu nan lay toll ak ci ban gox lay wàcc loolu boo ko xamee ci information dafay tax ba nga mën a wax askan wa dëkk foofu attention def leen ndànk ëllëg ci waxtu sàngam taw bi dina toll nangam te am na risque boo xam ne bi mbënd am ci seen gox bu ko defee dinañu mën a jël seen matuwaay dinañu mën a ñu war a dem duggi marché dem ñu war a denc seen i bagage ñu denc ko ba mu wóor ñu ni amu ci benn erreur daanaka wala tuuti mooy marge d'erreur bi loo xam ne lii mën nañu laa ni fii ndox mi nii la fiy taajoo bu doon wal sax vitesse bi muy walee nii lay doon te bu boobaa di nga mën a def say politique loolu li muy indi mooy dafa ñuy permettre ñu préparer askanu Sénégal ci gox yooyu rawatina fii waa askanu Kaolack puisque bokk na ci juróom-ñaari site yooyu ñu mën a wax leen ni fii ci Kaolack gox yi nga xam ni ñoo am jafe-jafe yi yii ak yii la ñun itam ñu mën cee dem teel a préparer yóbbu fa matériel fépp foo xam ni dañu war a dem ubbi yoonu ndox yi pour mu dem ñu daal di koy teel a def te yooyu liggéey boobu ñoo ngi ci fépp foo xam ne ay bassin la ñu fa war a def foo xam ni ndox mi dem fa yooyu itam ñoo ngi ci ak fépp foo xam ni itam dañu war a dajale communauté bi maanaam askan wi yëpp ñu ñëw jàpp ci am liggéey bu ñu indi loolu itamit ñu def ko donc xam-xam la boo xam ni information la lay jox waaye li muy indi tam lu am solo mooy dafay indi planification ci politique publique yi maanaam bu ñu nee ministère de l'urbanisme et de l'habitat dafa war a accepter ay lotissement bu nit bëggoon ñëw def lotissement ci Kaolack di jaay ay kër kooka balaa ñuy def lotissement bi di ko approuver mën nañoo dem ci plateforme bi interroger ko laaj ko ndax terrain bi ñu bëgg a lotisser terrain la bu nit war a dëkk am déet bu ñu xoolee tey ci carte bi danañu gis lu wér lu amul benn laam-laamee parce que science la ni terrain bi kenn waru fee dëkk parce que dafay am ndox waaye kiy jënd itam mën na balaa moo fay xaalisam moom ci boppam mu dem xoolal ko interroger dugg ci plateforme bi dem ci Kaolack dem ci quartier sangam ci Kaolack bu xoolee dina xam ndax fa këram nekk parcelle bi nit war na faa dëkk wala waru faa dëkk donc outil bu bees la boo xam ne bii dana dimbali askan wi dana dimbali communauté yi dana dimbali état bi ak ay différents ministères am waaye itam dana dimbali maire bi collectivité locale yi pour que ñu xam ni am na gox yoo xam ne nit waru faa dëkk te bu boobaa duñu ko affecté di ko jox population bi donc loolu mooy solos lii ñu def si fii ci Kaolack mbiru xam-xam la boo xam ne daf ñuy dimbali ci politique yi pour ñu mën a jël ay décisions yoo xam ne décisions yu am solo la. wàllum ndox nag doon jafe-jafe boo xamante ne bii daanaka fépp ci Sénégal la ñu koy dundee tax nag ba askan wi di ko joytu Cheikh Tidiane Dièye nag la mu ca xamle mooy doonul nag jafe-jafe boo xam ne dañu koy mën a saafara nag ci tàng bi ndax nag nguur gu yees la te dañoo ñëw fekk fii mbir moo xamante ne bii faw ñu daal di koy jooyanti wëyalu kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal. xam nga wàllu ndox wi laaj bu am solo la ndax mooy li sénégalais yëpp di jàmbat bu yàggul rek maa ngi waxtaan ak sama waa cabinet ak experts yi ñi ci ministère bi ndax dama waxoon ni bu amee ay jafe-jafe nañu ko wax ku am jafe-jafe yi ndox rek ci réew mi bu ñu ko yëgee dinañ def suñu kéemtalaay kattan waxuñu ni nag lépp mën nañ koo régler parce que dañoo ñëw fekk fi jafe-jafe yoo xam ni yi daanaka jéggi na dayoo mais ñu may wax ni fan yi ci ginnaaw rek jot nañu junni ak juróom-benn téeméer ci ay message yu jóge ci biir réew mi yu ñu yónnee ci ministère bi di ñu wax ay problème mu ndox ak forage ak yu demee noonu donc xam nga ni mbir mi yaatu na waaye ñu jàpp ni gouvernement la boo xam ne bii du mooyu jafe-jafe bi te du ko tànqamlu te fu ñu déggee danañ ci taxaw def ci suñu kéemtalaay kattan li mën a saafarawu tey danañ ko def
immédiatement li nga xam ne saafara bi dina ñëw ci ay weer wala ci ay at itam ñu waxtaane ko ak askan wi moo tax seen solos laaj bi ci wàllu Kaolack comme ni ñu ko fas yéenee def ci bépp gox président Bassirou Diomaye Faye ci programme bi nga xam ni projet politique bii ko indi au pouvoir te fii mu ne ñu ngi koy tëggaat di defar politique publique bi nga xam ne mooy doon vision bi mooy doon li ñuy réaliser sur le terrain wàllu ndox daf ci lu pilier bu important dafa ne nañu fexe ba sénégalais yi ndax ndox droit humain fondamental la doomu aadama bu nekk sa àq la état fexe ba nga jot ci ndox mu baax te loolu ñun am nañ ci gis-gis sax boo xam ne bëgguñu ñuy distinguer sax naan waa dëkku taax yi ak waa dëkku kaw gi ni ñu koy distinguer sax di naan ñii ak ñii dafa mel ni dafa am ñu ñuy féeteel kaw wala ñu ñuy féeteel suuf dafa ne nañu indi équité ba ñëpp yem waaye nañu fexe ba ñëpp ñu jot ci ndox boo ñëwee ci gox bu mel ni Kaolack mu yàgg am ay jafe-jafe ndox mi fii ci biir Kaolack ndox mi neexul bu boobaa da ngay ut yeneen solution hors de Kaolack moo tax solution yi ñu gis bokk na ci yi ñuy xalaat fi mu ne mooy def transfert ndox yoo xam ne day jógee fu sorewul Kaolack identifié nañ fu mel ni Malem Odar ak yeneen i gox yoo xam ne gën naa jege foofu ay champ captant la maanaam am na ndox mu bari te ndox mu neex danañu ci dem bu ko defee foofu la ñuy jëlee ji ndox mi transféré ko mu ñëw Kaolack ñu doog ko distribuer ci réseau Kaolack nit ñi mën cee jot expérience bu mel noonu def nañ ko ca Mbàkke bi ñu ñëwee Mbàkke am jafe-jafe ndox moo tax bi ma génnee demoon inauguré forage boo xam ne naam bi ñuy ñëw fekk nañu mu pare waaye modèle la bu baax boo xam ne danañ ko répliquer fii dañu jëlee ñoom ndox foofu ca Sadio indi ko jox ko waa Mbàkke fii itam ñu ngi am projet yu mel noonu bu soobee yàlla te balaa yàgg danañu démarrer projet yooyu yëpp nga xam ne danañu fexe ba ndox mi doy waaye nag nekk ndox mu neex moo xam ne dootul lor waa Kaolack moom la ñuy wesaare fii yëpp ci wooru Saloum bi dana dem aussi ba côté Fatick yéeg fii fépp soxla ndox incha allah avec initiative yooyu dinañ ko si mën a indi. bàyyi ko ci diwaan bu Kaolack nangaan dem ca diwaan bu Vélingara nag lu jëm ci wàllum produit primé yi nga xamante ne bii askan wi dañu koy jëfandikoo te baaxul ci ñoom te nag ba léegi ñu koy gis ne nit ñi dañ koy faral di ko jaay nag tax nag li nga xamante ne moo di ay jéego jël nañ ko foofulee ca diwaan bu Vélingara nag di teg loxo produit yooyu le adjudant Pathé Balde nag nekk chef service départemental brigade bi saytu nag wàllum set gi foofulee ca Vélingara àdduna ci micro Babacar Diouf. si suñu cadre liggéey maanaam activité bu ñu tuddee police de l'hygiène brigade service d'hygiène bu Vélingara retiré na ay produits périmés si boutique yi bu quantité bu toll si juróom-ñaari tonnes et ñu xayma ko si xaalis yi valeur de 10 millions li tax ñu retiré ko nag mooy produit yoo xamante ne seen date bi dafa périmé te am na ñoo xam ne aussi dafa yàqu par défaut de conservation maanaam ni nga ko dencee moo baaxut moo tax ñu retiré produit valeur bi toll noonu. produit boobu lan ak lan la. bon am na produit yoo xam ne lu ñuy jaay lu ñuy lekk la te première qualité maanaam lu mel ni jimbo ay mayonnaise chips ay boissons yoo xamante ne daal li nit ñi di gën a ëpp li ñuy jëfandikoo moom moo fi nekk moo tax nag ñu war a wax population bi ñu xool bu baax produit yi ñuy jënd ku jënd si marché wala si boutique benn produit na xool date bi bu xoolee date bi aussi na xool bouteille bi wala emballage bi na mu mel parce que emballage bi mun naa fekk mu comme lu mel ni quoi canette yi parfois bu yàqoo da ngay gis mu gonflé loolu nag date bi mun naa baax moom mu gonflé nga xam ne produit bi ci biir yàqu na nga bañ ko lekk parce que boo ko lekkee dina la indi loraange te ñun nag loolu mooy suñu liggéey pour vraiment nit ñi lekk lu sell nekk si seen wérgu yaram. ñu bàyyi ci xel aussi ci produit yooyu. voilà ñu bàyyi ci xel ci produit yooyu bu baax a baax ku si gis loo xamante ne lu mel noonu wóolu ko daal nañu wax ñu ko service mu wax ñu fan la ko jëndee parce que nit ñi dañuy am habitude ñaan la man du ma dénoncé ke boo ko dénoncé wul nag mu indi la loraange vieux moo ko nga dénoncé ko ñu nekk si jàmm ak salaam ñu toppatoo suñu wérgu yaram yombul moom gaa mais nag bon faw ñu def ko parce que département Vélingara moo nekk département xam naa mu gën a raar si département yi Sénégal yi moom moo am frontière boo xamante ak ñetti réew moo tax aussi te nga xam ne suñu frontières yi nit ki mun naa jaar fu ne pour yu indi ay bagages dugal génne genre yu mel noonu nag aussi moo tax aussi produit yooyu di gën a bëri si boutique yi di gën a yàqu si établissement yi moo tax nag ñu mën a xool ni ñu ko mën a defandikoo ñun nag wax dëgg yàlla éléments yi bëriwuñ gaa mais nag loolu mooy suñu liggéey foofu ñu def ko ak moyen bu ñu mënta am moom dinañ jàmmarloo ak jaaykat yooyu. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu koy teewloo fépp ci Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar bi dem ca beneen xibaar wax nag ci ndem si yàlla Alaaji Malick Guèye nag doonoon ku ñu ràññee lool ci wàllum politique nag ca Lat Mingué gannaaw nag ba mu génnee àdduna ñi nga xamante ne ñoom la doon àndal nag ci lu làngu politique gi nag dajewaat ngir delloo cëru politique boobulee ci loxo ki nga xam ne moo di rakkam di wéy ci turu Abdoulaye Guèye looloo waral nag ki nga xamante ne bii moo di Bassirou Sall nekk na koo xamante ne bii daf daan ànd ak ki nga xam ne moo di ndem si yàlla si yëkkati fa ay kaddu ca ndaje ba nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci micro Assane Diouf. ndax lu ñu fekkee la ñu dund ko ak moom lii mu duggoon ñuy wax politique dafa am lu ko jiitu woon laata muy dugg ci politique 1997
lu jiitu loolu ba jooni yàlla ak tey ji amul dara lu mu ci réer Malick ku ne xam na ne dem ñëw moom moo doon liggéeyam di tukki di ñëw yàlla wërsëgal ko mu koy bokk ak jaami yàlla yi loolu lañ ko xamee woon waaye si dem bay xam politique nag mbala bay dugg ci politique yàlla ak Alaaji Abdoulaye Guèye mee la ndax jamono boo xam ne Malick Ndiaye bi muy ñëw fii ci Latmingué moom bokkoon na ci ñu ko indi woon keroog biñ fay dem néegam yal na ko yàlla yi dem baabu seen bokkoon naa ci délégation boobu ñun ak Abdoulaye bi moo ñu yóbbuwoon ci baaram bi yàlla dogal meeting boobu am num doxee woon ku ne xam ne ne Alaaji Malick sot bëgg mbokk amul lu mu ko jaralu toon mbokkam kenn du ko laal ku laal mbokkam rek laal nga ko loolu moo taxoon mu samp dënd politique ci gannaaw Abdoulaye lii lu ma leer la yàlla dogal suñ borom def li gën ci moom gën ci ñu nit kon ci Alaaji Abdoulaye woote ndaje mi ñu xamoon démb xam ne lii moom moo ko njëkk a woote ci Malick moom moo njëkk a woote politique ci Malick te it bëri nañ loo xam ne ak doom aadama yoo xam ne tey ànd nañ ak Malick garas Abdoulaye la Abdoulaye yàlla dimbaloon na ko diggante moom ak Alaaji Malick saa boo waxee mi la bàyyi benn laa ci am mooy Malick gi ku ne xam ne ne magam la ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci kawam waaye mosul koo def mag lu dul def ko waajur Malick mooy sunu baay Malick mooy sama lii mooy sama laa loolu yëpp bëgg gi mu bëgg Malick rek moo waraloon loolu alalam moom daana ko fekkee dañ daan jël otoom muy daw ba jant bi so ñu ñëwaat fëgg ko demal ci ma Abdoulaye boo demee nangam ak nangam bu ma demee mu yëkkati lam dajale ci weer wi yëpp jox ñu indi loolu kenn ku ko man ku ne rek wax dëgg yàlla jëfe na kon suñ doon wax fii ba suba mën nañoo wax li passé loolu Alaaji Abdoulaye du yow rek yaa fi ne ndax am na ñeneen ñi fi ne waaye nit ku si ne yàlla mooy am lu mu la jagleel lam la jagleel du man maa ko def du kenn na ko def yàlla moo ko def Abdoulaye Guèye la ñu jox lenge nag mu wuutu magam ji di Alaaji Malick Guèye Latmingué nag ci lu jëm ci wàllum politique Abdoulaye Guèye yëkkati fa ay kàddoom ci micro Assane Diouf. démb bi may wax ak Ndiol pour siège yi dafa war a Abdoulaye Sène pour oto bi jëndi siège yi ma jox ma ko loolu dafay wane ne lii ci nga bokk xam nga ak diw mu jox la oto bi ñu jënd bagage yi Ndiol yi nekk nga gërëm bu baax Ndiol yàlla Ndiol nekk nga koy gërëm bu baax parce que sonn lool lu programme ba fi fajar la fi ñëw suba teel def wàccee 106 dem na maa ngi ñëw bu la ko waxoon toog ñu toog dafa ñu gërëm bu baax da lay gërëm it yooyu bu baax te taxawaay bu nga taxaw rafet na lool dañ ko continuer bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax dañ ko continuer bu baax en tout cas ñu ko wax kii ko ne ñaar projet dañu yaay suma projet wax naa la ko tëddal du ma def yooyu wax naa ko jël ma le wax naa ko Biram Seen nga ne lépp lu may def encouragement liggéey bi Abdou Niambali moom yàlla rek laa koy doon naa ne encouragement liggéey du ma def mukk te duñ toog waxtaan ànduma kenn ku may ngeen àndal ku may àndal nag yéen a ma koy yoon yéen a ma tànn jiital ma dinaa leen déglu waaye dina leen ma déglu buñ ko defee rek jàmm dana su dee moo lay woon na xam naa su ma xool fees waaye yow bu baax ku bëgg maa liggéey bi caaxoo laa jógee guddi ñëw fi ba xaaji guddi maa doog ko jël Jakarta mu ñibbi caaxoo la dëkk caaxoo ma jël en tout cas waa looyee nii yëpp maa leen di nuyu so papa maa lay gërëm bu baax danañ si kër toog nañu yàgg mag nii suba teel ñëw fi am juróom-ñaar fukki at ak nangam ñëw toog rek di xaar ngir programme mu Malick Guèye rakam moo àndoon ak Malick moom la toppee woon Malick loolu nii bu baax la loolu bu baax a baax a baax maa ngi gërëm ni Abdou Faye dem naa ko seeti ko maa ngi koy ñaanal yàlla delloo fi sagoom Abdou Faye ku baax la ku bëgg Malick Guèye mooy en tout cas Malick naa amul fi militant ay ñëpp ay bokkam la ñu ne képp ñun ñëpp ñu leen di gërëm di leen sant di leen balaax bu baax man soxna gis naa leen di gërëm bu baax jigéen ñi doon toog fii gërëm naa leen bu baax a baax a baax mbaale moom seen rakk seen doom Ablaye Guèye moo taxaw fii ci Malick ñëpp laa soxla fii ñëpp laa soxla yéen la yaakaar daay man kon lu ma nar a am te nar a ma koo bokk ak yéen kenn moo ko yàlla su ma naree dugg ci ay njuur njaay billaay wallaay talaay fi ma jëm yéen a moo ko yàlla waaw tànn naa leen bu set rek di ñaan di sant di gërëm alaay ma waxaat ma ne gërëm baax mag ju baax nga mag ju gore nga mag ju uuf ay rakam waaye maa ngi ñaan ci borom bi tabaaraka wa taala yal na yàlla may fan
fan gudd rek laa leen affaire mu ñu lay sant bu baax ñu gërëm bu baax ñu gërëm maire Ndokk Mbow ñu koy ñaanal di gërëm it ñoom Moussa Diallo yi sama xarit di leen ñaanal ak Yoro Diallo yi ñu ngi leen ñaanal ñoom ñëpp yéen dem ci jàmm ñu ci jàmm di leen ñaanal yéen Sénégal ci mbir di ñaanal seen kaala màkk yi yéen a ko rafal di jaay moom salaam kon mu leen tàggu léegi ñu bàyyeekoo ci xibaar boobu dem ci wàllum yoon ak atte dossier nag yu ñu faral nag di gis ñu koy atte ci tribunal bi nag bokk ca lu jëm nag ci wàllum dóor nag tout tànk boo xam ne dañu la ko dénkoon ni ngi ni démb nag ca tribunal TGI bu Kaolack nag nañu fa doon atte benn sëriñ daara bi nga xam ne dañu ne daal daf doon tekk lu métti ndongo gi nga xamante ne bii dañ ko dénkoon yaatalu atte boobule ci seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé. bu dee ne mënee su ko boole ci mbir yi nga xam ne nag saa su nekk ci lim bu sakkan tribunal bi da koy saytu ci ay audience am yenn saa yi ab dossier ñeel ab sëriñ daara boo xam ne dañu koy teg loxo ci mbirum dóor ba gaañ ci tayeef booleeg jëfin mbaa doxalin goo xam ne dañu koy jëmale ñu ne ci tout tànk yenu leen dénk te li ni mel nag ñu ne kookee mënoon na caa jaaree jëlee ca loo xam ne da koy gaañ mbaa lu koy lor démb ci audience flagrant délit bu TGI bu Kaolack ab sëriñ daara ñeent fukki at ñu ko doon at nag ci ak jëf joo xam ne tribunal bi ma ngi ko doon wax ne loolee tey ak fi jamono toll dafa war a dakk maanaam di corriger xale ba egg ci di ko jeng moom sëriñ daara bi nag la ñu doon àtte waaye tribunal bi ma nga doon récculoo papaay xale taalibe bi nga xam ne dafa teewi si woon àtte bi ci wetu doomam bi mu ne ay atam ma nga toll ci juróom-ñaar ak lu tekk li waral mu yóbbu kookee daara di ruppa lu jege ñeenti at te mësu fa teg tànkam jéemuta xam nu doomam nekkee joxewul dund mbaa leneen ngir gunge sëriñ daara bi ci li mu ko sas jur sànni di li nga xam ne moom la bërëbu àtteekaay bi ne noonee rek la mën a qualifier jëf ju ni mel jeng bi nga xam ne nag moom la ñu doon toppee sëriñ daara bi ci benn ci ay ndongom kookee daw ba ay nit for ko yóbbul ayemu waraloon kon taxawaayu kookee démb ci kanamu tribunal bi moom sëriñ daara bi nag yooyee tuuma da koo nangu kàddu jéggulu yamu doon béral tribunal bi bu dee ni dana ko ci fekk si ni papaay xale bi nga xam ne démb dana laajul ndàmpaay daa ajandi nag dogalam ba aljuma ñaar fukki fan ak benn ci audience spéciale bi muy amal gannaaw tabaski gi prison ba kon la mujjee dellu nag ndax bërëbu àtteekaay bi joxewul kon dogalam ca saasa ci mbir moomee ñu ko doon toppee xam ne nag parquet bi da cee sàkku application de la loi défense bi clémence ak compréhension bërëbu àtteekaay bi donte ni sax ma nga doon wax ne am na pratique yoo xam ne nag mënee su koo défendre bëggoon naa jot ci alalu jàmbur di ab moto Jakarta lali pexe nag yoroon jaasi ngir tiital borom di la yóbbee ñaari xale yu góor seeni at toll ci ñaar fukk mbaalu tekk penu pa ñetti ati kaso yoo xam ne nag dañu koy tëdd wàññi pen bi nga xam ne nag ñi ngi ko doon ñaan juge bi gannaaw réquisition bu procureur mi nga xam ne ma nga doon sàkku ci seen kaw juróomi ati kaso ndax mu ne ñoom ñaari ndaw yu góor yooyee li ñu def romb na booloo sàcc dañu doon agressé méthode ba ñu doon utiliser ndawal ministère public ne mooy bi fi yàgg maanaam déggoo ak keneen luye moto Jakarta yóbbu borom foo xam ne am na ku la fay xaar menacé ko nag ak arme te kookee mu ne su bañee mën na caa jëlee lu koy gaañ mbaa sax mu jaaree fa ñàkk bakkanam ñaari prévenu yi nga xam ne nag weddi wu ñu tuuma yi ñu gàlloon ci seen ndodd te waraloon kon démb seenub àtte réccu la ñu doon def ne dañu doon essayer boobee moo nekkoon seen première fois arme bi nga xam ne nag kenn ca ñoom moo ko yoroon na di ab jaasi démb nag nee na amuñu woon benn yéene utiliser ko tribunal bi gannaaw kon ba mu càmbaree seen mbir daal di jibal ci seen kaw nag ñetti ati kaso yoo xam ne dañu koy tëdd ngir sanctionné kon li ñu leen doon toppee te mu dëggal ne ñoom ñoo ko def di booloo ngir defi ñaawteef dal ci kaw nit ñi mbaa ci seen alal te ci noonu nag la ñu doon jéem a sàcc ci loo xam ne nag dañu ca yoroon arme. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi laa ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew yi doore ko nag ca réew bu Malawi ginnaaw bi nga xamante joroon nañ nemmeeku nag benn accident boo xamante moo ñeel avion bi nga xamante ni vice président bi moo ci yéegoon di Solos Klaus Silima ginnaaw bi nga xamante nag ay fan a ngi nii ñu koy wër mbir mel mu ngi amoon nag fukki fan ak benn ci weeru juin bi ñu génn ci noonu nag jonañ jot benn communiqué boo xamante nag ñeel accident l'avion boobulee nekkat benn doomu aadama mujj see mucc maanaam ñi si nekkoon ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan ñu gën ci ràññee nag ki nga xamante ni moo doonoon
nekkoon vice président bi di Malawi ak juróom-ñeent doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi bokkoon ci avion bi ni mel. xabaar yi bitim réew. wax ci Cour pénale international jamono toll nag bëgg-bëgg bokk na ci nag addu ci situation bi nga xam ne mu ngi am foofu ca Darfour ginnaaw nag yéen ci ay doomu aadama yoo xamante ni ñu mën a jàpp sax fukki million doomu aadama yoo xamante jot nañ déplacé wu ci fitna ji nga xam mu ngi am foofu ci réew bu Soudan ginnaaw ci loolu nag procureur général bi lee bokk ci Cour pénale international di Karim Khan jotoon nag àdduna ci situation bi ni mel joxoñ baaraam tuuma nag yéen ci way def ko te ñaawteef ñi nga xamante ñu ngi faral di indi gàllankoor askan bi nga xam ñu nekk foofu ci réew bu Soudan wante tamit saytu baax ba li nga xam ne moo di wàllum frontière bi doon loo xamante ni lu leen jiital lool la lii mën nañ wax ne nag bokk na ci li nga xamante ni moo causé maanaam yéen ci tëj yoo xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci yéen ci hôpital nekk foofu ca El Fasher bokk ci diwaan bu Darfour. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Haïti wax ci li nga xam ne moo la xiif gu métti gi nga xamante ni jamono toll nemmeeku nañu ko ci ndaw ña lii mën nañu wax ne doon jafe-jafe bi nga xamante ni askan bi nekk foofu ci réew bu Haïti ñu ngi koy jànkonteel ci téeméer boo jël juróom-ñett fukk yëpp waxtu bi ñu toll foofu ca Port-au-Prince ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti rawatina ndaw ñi ci wàllum xiif gi nga xamante ni mu ngi lëmbee Afrique sowu jant bi donte sax na jot nañ gis na yéen ci ay ndimbal yoo xam ne jógee na ci yéen ci réew yu bokk ci Afrique sowu jant bi lee ngir ko mën a jàppale baax a baax réew bu Haïti ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonte ci wàllum xiif gu métti gi nga xamante ni mënees na jàpp ne moom doon na mbir moo xamante ni gu leen ëlëmal la ba tax na nag jot nañ taxawal nag ab gouvernement gu yees foofu ci réew bu Haïti ngir ko mën a relever crise bi nga xam ne ñu ngi koy nemeeku foofu ci réew bu Haïti. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaari bitim réew ci visite bi nga xamante ni kii di Xi Jinping jot na ko def foofu ci réew Paris li ni mel nag mën nañ wax ne nag bokk na ci tukki nemmeeku yi nga xamante ni moom Xi Jinping doon jiitu réew bu Chine jot na ko def ci yenn ci ay réew gën caa fës nag réew bu France li ni mel nag indi na ab ngëneel ca réew bu France ndax na jot nañ nemmeeku nag ay signature de contrat yu bari yoo xamante dafa jëm ci wàllum commercial lii nag mën nañ wax ne nag dina doon li nga xamante ni dina jàppale baax a baax réew bu France wante tamit dina doon li nga xam wàllum lëkkaloo bi ci diggante réew bu Chine ak réew bu France si jamono yi nga xamante ne réew bu France moom moo mu ngi waajal li élection législative yi foofu ginnaaw bi nga xamante ni kii di njiitu réew ma di Emmanuel Macron dafa tasoon tasar li nga xamante ni moo di assemblée nationale ba di pencum ndaw réew ma ci lëkkaloo yi nga xamante jot nañ ko xaatim nag bokk na ci na mi jàppale baax a baax réew bu France ci wàllum véhicule électrique man oto yi nga xamante ni day dem ak électricité yi lii mën nañ wax ne nag bokk na ci li gënoon a fës ci li nga xam ne jot nañ ko xaatim foofu ci réew bu France. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fii lañ ci xibaari bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañ may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokku auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak demi-finale coupe du Sénégal démb nag betteel am na ndax jaraaf bi nga xamante ni moo yoroon raaya gi Feru Foot moo ko ci génn ba ñu demee ca teg dóor ya juróomi bal ci ñett ci temps réglementaire bi nag ñaari équipe yi dañoo tëwoo ndam demul ndam dikkul beneen demi-finale bi tey ji lay am bu juróomi waxtu jotee war a dox nag ci Jeanne d'Arc bu Dakar ak ñii di Mbour Petite Côte ca Amadou Barry lay doon. quart de finale coupe du Sénégal ci jigéen ñi USPA dafa tëw ak KFC benn ak benn ba ñu demee ca teg dóor nag KFC moo ko génne ñetti bal ci dara Aigle bu Médina dafa lapp yu métti Amazone bu Grand Yoff juróom-benn bal ci dara Casa Sport dafa daan Afa bu Grand Yoff ñeenti bal ci benn. ñu waxtaanee 8e de finale coupe du Sénégal ña nga ca handball ci jigéen ñi Isexport démb jamono moo ko daan 27-20 ci góor ñi Sacré-Cœur Saltigué moo ko daan 26-24 Stade Mbour daan Gaston Berger 34-32 Sem Diamaguène nag Jeanne d'Arc moo ko daan 29-26 jogante US Rail diisoo ci jigéen ñi dañu ko yóbbu ba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin loolu ci handball la. ñu waxtaanee basket ak coupe du maire ci góor ñi ISO dëggal na boppam ci demi-finale yi ginnaaw bi mu daanee Port 66-62 mercato ak gaynde yi kii di Pape Demba Camara moom nag saison bi di ñëw fële la jëm fi nga xamante ni moom mooy ca Valenciennes Pape Demba Camara nag moom góol la am fanweeri at ak benn ñoo ngi ko tàggatee foofu ca Sochaux. mercato olympique bu Marseille dafa jël ab ndogal ni moom dafay téye ki nga xamante ni moom mooy Elimane Ndiaye du ko jaay bu ginnaaw bi ma ko jëndee ci fukki millions ak juróom-ñaar ci xaalisu euro fu mu toll nag équipe yi nga xamante ni dañoo teg bët kii di Elimane Ndiaye Marseille nee na da ko bëgg a téye ci équipe am ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
gannaaw ba ñu tàggatee yaram yi ba noppi rek ñu féexali xol yi Tabaski Gaye ak Baara Diop. Tabaski Gaye moo dem géej ci Hadj Ibrahim Gaye ni mu tàmbalee neexut bu yaakaaree rek yaakaaroo yàkki démb xaw tuut ay yëfam baax waaye ci jàllabe bu sar looloo ko sànq Gaye moo dem géej te la dellu si daal di sëngeem bët yi xonk cur gaañu xool ko rek yërëm ko Sophie jege ko Hadj Ibrahim mbaa jàmm DG la nga ma joxoon xoolal poos bi Sophie gis nga man nag munoo maa jommal bëri ngay feem trop xar mi réer na xar bi sàcc bi xaalis bi rod na DG ba kañ mar naan bu mu la tax naan petit ni ñu la xamee woon ba dara du dara continuer noonu ba tapale yi surtout nag ñu dem ba changement am pour jubbanti lépp lu dëngoon yow ngay doog a tàmbali déet waay Sophie ca la ko fa romb Hadj Ibrahim situation gën di critique kenn mënu ko gëm ne neexut a setal Aline Badara fekkee lépp ci la daal di woo Sophie Dior maa ngi lay dégg yaa ngi attaqué DG mais nag c'est vrai il a raison maa ngi woon daral ba mais nag bëgguma ko woon feeñu comme dama am yenn ay écho ñu naan avance su Tabaski yooyu du ko joxe ndax dañuy bloqué compte yi comme waa Walf ak ñoom seen moo tax su xaalisam réeré it moo xam c'est pas mon problème Sophie gëm na Aline Badara jéppi ko mais yow loolu war naa tax nga am réaction bi dégg tëll rek na damm comme nii la dinaa feral rankoñam tey Dior moo gore Hadj Ibrahim jógale yow bàyyil jooyi kaay toog ñu waxtaan laata madame Gaye di dikk wala xale yi li la gis léegi nag am naa benn solution am naa fa sama benn xaritu jula buñ fa àndee xar boo bëgg mën na la ko lebal ba Tabaski gi passé ay rankoñam daal di wow c'est bon lu mu ko lebalee sax garaawut peut-être sax yàlla ñëw balaa booba amul toogaay arrêté liggéey bi jógale ñu dem ànd naag Sophie Dior direction Kër Madiabel ca biir woto ba Sophie di jokko waxtaan ak julo ba mu xamal ko ne ko ren ay xaram bëriwut jaay na lépp mu des benn xaaf waaye comme noonu la su gaawee ñëw mu jox leen ko woto ba moo ngi daw lu mat nes tout téléphone am na kar Ajaratu Sawda DG mbaa sori woo waaw dama nekk sama bopp nag mën nga woote trop non c'est que da nga am inspection maanaam benn forte délégation bu ëmb ay inspecteur des impôts et des domaines ñu ngi taxaw de dañu yàkkamti Hadj Ibrahim addunaam tukkeeti xarma wala rajo ba Sophie Dior comme moom mooy conseillère number one am ci matière koppar DG bul ko xalaat ñaari yoon dañu retourné actuellement gouvernement bi dafa déclaré guerre presse bi ñun ñu ngi fay normal amul lu ñu ragal mais foofu ñu dem leeral balaa ñu ñuy teg ay impôts yu ëpp loolu mën nañu tëj suñu ay compte de boobaa du benn xar la ñuy daw mais waa rajo bi ñëpp kenn du am xar te loolu defet la Hadj Ibrahim gaañu tourné waat di daw la mat naka ñu duggaate ci rajo bi rek ñooñu continuer ci yeneen organe de presse DG Sophie bul ma expliquer ci dem nañ xamoo ko la ñuy ñëw peut-être ñu ngi bàyyi FM wala Sine Saloum wala TVS wala ci la ñu dawaat lu mat comme diire nañu te njëgu Bambey tout a teew laataa ñu yegg Kër Madiabel jula ba am na ko teewal njëkk ba mu yewel ko DG yegsi ñu xibaar ko Hadj Ibrahim Sophie c'est bon man bu ne nii nga ne naa bu ne nii nga ne naa sama oto ko duggoon utal paas bii maa ngi yow duñu bokkati li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu andi ci ak Seydina Omar Cissé. ahlan bikum alhamdulillahi li Sénégalais yi doon xaar te mooy wàññi njëgu dund gu cher gi tey ci alxames ji ci la ñu koy wàññi teral yéene kaay moo ñu ko xamal Sud Quotidien dëggal ko na njiitu jëwri ni Ousmane Sonko moo fas yéene wax yan njëg lañ wàññi ak lan lañ ca wàññi teral yéene kaay na démb ca conseil des ministres ci la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sante njiitu jëwri ni Ousmane Sonko mu wax sénégalais yi liggéey ba mu ko dénkoon mook ñam ko séqatoon ana lan moo ca tukkee jëm ci wàllu wàññi njëgu dund gi matuwaay yi ñu ci jël ba tax regard yéene kaay na bés bu rëy histoire fa koy bind ndax tey Ousmane Sonko njiitu jëwri ni fay wax lu jëm ci wàññi njëgu dund gi sénégalais yëpp nag fa ñoo hubbi seeni nopp di ko déglu révélation yéene kaay mel ni ku naan ko c'est bon nga gaaw ci de ndax tabaski bi ñëw na ba pare altine bi di ñëw maanaam ñetti fan a ci des man sax waxuma dund gu cher waaye oto yi passé fi mu toll ni fa yokk ba jégg dayo leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na njiit réew mi président Diomaye Faye fañ koo yóbbul toqi pétrole yu njëkk bi ñu wàqee ca Sangomar bi mu ko xoolee nag laal pétrole bi ba xam ne lii moom dëgg la ci la gërëmee jëwriñ ju ñu dénk wàllu pétrole gërëm gouvernement bu Sénégal ci njiital Ousmane Sonko gërëm tamit askanu Sénégal bi nga xam ne ñoo moom pétrole bi daal di gërëm tamit Petrosen naka noona tamit fa gërëm entreprise bi nga xam ne ñoo wàqi pétrole bi muy Woodside ak mboolem koo xam ne dugal nga sa loxo ci li tax tey ñu jot pétrole bi nga xam ne liggéey bi ma nga tàmbali woon ca 2020 ba léegi l'observateur mel ni ku naan ko voilà monsieur le président ki ñuy wax Serigne Mboup moom moo jiite woon Petrosen te bokkoon na ci négociation contrat bi man faa koy laaj naka la yëfee demee woon mu ne leen faa leen di wax leen négociation waxtaan ya métti woon na ndax yàggoon na ay weer yu bari ngir ñu mën a juboo léegi
nag contrat yooyu pour ñu négocier waat ko kaala de libération na ko faala ci yokkal Petrosen fa leboon $200 ci ay milliards dollars waa Woodside mi le regard yéen kaay ne njiitu réew mi nag fa dalal xelu sénégalais yi ne pétrole bu soobee yàlla la cay tukkee séddale gi fay jaar yoon fay ñëw ci askan wi fañ koy sàmm gannaaw buñ taxawalee ab comité boo xam ne mooy saytu wàllu pétrole beeg gaz bi doxaleen baak yorin waak séddaleen wa enquête yéen kaay na xëy faa leen di wax leen gis ngeen pétrole ak gaz bii sens la ci Sénégal waaye piège la de fa ànd ak ndëgg sërëx maanaam ni mu mënee jur koom-koom ak yokkute xaalis bu bëri ci am réew noonu la fa mën a juree fitna tamit kon nañ ko moytu source ay yéen kaay na ñun daal fa ñoo yàkkamti xaalisu pétrole ak gaz bi génn ndax suqaliku réewum Sénégal ndax jamono ji koom-koom réewum Sénégal bor biñ am fa jéggi dayoo 80% ci PIB bi yor a jax ci regard yéen kaay na man pétrole ak gaz bii ki ma ci njëkk a ndokkeel moo njiiti réew ma woon Macky Sall te kilifa yi réew mu bees mii war nañoo sargal Macky ci pétrole bi ñu bañ a def li ñuy wax suul ker du ko teree feeñ de la feeñ ca këru taskatu xibaar ba ñuy wax Walfadjri mooy seen compte banque ba fañ koo bloqué ndax bor bu ñu war a fay ci fisc bi Walfadjri yéen kaay moo ñu ko xamal Dakar waaye yéen kaay na ko moo taxit journaliste Walfadjri ya nga xam ne fañ leen daan jox avance tabaski ren duñ ko am ndax seen xaalis ba compte ba fañ koo bloqué le public yéen kaay ne ginnaaw ma jambal jaañ mañ tëj compte banque am ya Walfadjri ñoo ca topp source a yéen kaay na ko hée te jeexagut de RFM TFM l'Observateur groupe Futurs Médias nañ waaj ñoom i tamit seen compte fañ ko nar a tëj naka noona Zik FM ak seen TV ak des médias ñoom it seen compte fañ ko nar a tëj ba ca RTS ndax ñoom ñëpp fa ñoo yore bor ci fisc bi war koo fay su boo ñu waaj de ñoo ca nar a topp yéen kaay bi na lu tax nag nguur gi di def lii mooy fi mu toll ni fa ñoo soxla xaalis moo tax fañ koy wëree ci fànn fu nekk waaye tamit li tax ñu njëkkee Walfadjri tëj seen compte ba mooy buñ tëjee compte groupe Futurs Médias ak des médias su boobaa kenn dootul wax ndax danañ xam ne yëfi nekkul par parloo yoon rek mooy def liggéeyam keneen ko def liggéeyam mooy njiital Pastef Ousmane Sonko kàddu yu fi yëkkati woon fa jaadu mu wax ak ndawu Sénégal wax ak askanu Sénégal bi nga xam ne ñoo leen fal ci xanam gu leer naññi mboolem lu ñu leen doon tuumaal mu tontu ca ba pare wax askan wi ñoom fan lañ toll ak fan lañ nar a jëmee réew mi lii de la Ousmane Sonko def te loolu amul leen lu ci ñaaw fa rafet Ousmane Samsi Ndiaye di cadre Pastef moo ko wax ci exclusif yéen kaay fa caa yokk ne ñuy critiquer Ousmane Sonko di wax nii ñun faale wuñu leen sax askanu Sénégal bi nga xam ne daal moo leen fal ñoom moom la ñuy wax ak te li Sonko di def ni askan wi ànd nañ ci leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Gabriel Kane fañ koo dóor mandat d'arrêt international maanaam fu ko takk deri gis fañ koy jàpp réewum France nag ñoo def li ni mel l'Observateur ne faa leen di wax lu xew comme doon sëyal jafe-jafe yañ am moo andi li ni mel le public yéen a kaay na Gabriel Kane kay fi mu toll ni tama ëpput ko ay buum fañ koo porter plainte yu bëree bëri ci ndoddam mi le public yéen a kaay ne coowal Thérèse Faye ak Cheikh Bara Ndiaye léegi yëf ya fañ koo jébbal procureur parquet ba mooy xool nam ca war a def la mu def moom Nafissatou Diouf mooy fañ koo xoolu ca takk der ya ci mbiru auto présidence yi waaye libération nee na ndaw si fa caa mujj set wecc maanaam taqut ca dara ba mujj nañu bi këram source ay yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne ñi nga xam ne ñooy corriger baccalauréat bi Ousmane Sonko fa leen defal mbaqus de fa leen defal lu neex ca ñoom jëm ci wàllu autorisation spéciale prise en charge jëm ci wàllu examen bac bi l'éveil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Casamance forêt ba nga xam ne fa ñu dagg bant ya di ko trafiqué bu ci kilifa yi waxut du baax de li baaxut ci Kaolack ndangaan mooy bu nawet bi dikkee yàlla ji taw mbënd ma fay faral di xam moo tax jëwriñ ji ñu dénk wàll wi Cheikh Tidiane Dièye fa demoon Kaolack ndangaan lépp ngir nas ay pexe ren bu fa mbënd am mu jaare ko ci sàkku équipe yi ñu accéléré gaawal liggéey ba le Dakar waaye yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom libération mooy magistrat bi ñuy wax Cheikh Dieng njiiti réew mi fa koo fal secrétaire général adjoint point acti yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne tabaski bi saa bu ñëwaan Sénégal fañ daan gis responsable APR yi di dimbale askan wi ci xaru tabaskeek enveloppe bu tabaskeek yeneen yi ni mel waaye li ñu seetlu mooy jamono ji amul benn responsable APR boo xam ne fañ ko dégg mu joxe ndimbalu tabaski askan wi diwaanu Matam moom fi mu toll ni déggatuñ fa benn responsable APR bu wàcce ca terrain ba biñ leen mbuqee ci woto yi ba léegi fa ñoo réer mën yéen a kaay bi ne li tax nag responsable APR yi génnewuñ xaalis ngir dimbale askan wi ci tabaski bi est-ce que foogu leen ne Ousmane Sonko mi wax na fañ leen di auditer moo tax ñu làqatu defuñ dara ña def dara nag te mooy dugal seen loxo ci ray bi ñu ray dawalkatu Jakarta ba ca Mbóojeen te ñu lakkoon ko ba mu xëm ba desa ay yàq l'Observateur ne na am na ñeneen ñoo xam ne fañ leen caa jàpp na ca lañ bokk ñeneen ñu jàpp mooy ñaari chinois ak benn sénégalais yi nga xamante ne fañ doon méttital torture ab sénégalais bu doon liggéeyee ci usine chinois ya bés bi yéen a kaay nee na ñaari chinois ya ak sénégalais ba leen ca doon jàppale jàllal nañ leen ca kaso ga ndax chauffeur bi waa ji mu ne fa ñëw ci chinois yi di leen fayee ko xaalisam ñu jox ko ab contrat na ko signéel mu xool gis na yëf yi jaar yoon mu bañ koo signé ñu ne ko tey nga dee di ko méttital ak fitnaal waaye dootuñ ko defati da ndax Sénégal léegi la woon ni na de ku jàdd yoon dal sa kaw chinois ak tubaab ak naara ci yem nag ba ci sénégalais yi info yéen a kaay na ko réewum Sénégal googu nag fa ñoo seetlu ne ñi nga xam ne fa ñuy jaay ay produits yoo xam ne xale jigéen yi fañ koy soxla fa dox lool fa mën a maye xaalis ndax xale jigéen yi fa ñuy jënd rek li ñuy gën a jënd nag di ko jëfandikoo ñoom xale jigéen yi mooy ay produits yoo xam ne fa leen di may dënn bu rëy ponkal maanaam ay ween yu rëy naka noona produit yuy maye hanche lupp yu rëy naka noona ay produits yuy maye
ginnaaw gu rëy ponkal jaral na leen lu nekk loo leen ko jaay ñu jënd ko waa ma ne xam nga su fekkoon loolu ñuy jënd fa leen di may dënn may leen hanche ak ginnaaw rek yem ca amul problème waaye loo xam ne ñaareel fa lay jox feebar lu baaxul ci sa wàllu wér-gu-yaram taar jarul ko te gis nga jigéen nga sew ak nga xam yaram ak noo mën a mel da nga xam ku la bëgg ci ni la yàlla bindee. mbokk yi lii ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma jono woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyeekoo si studio Ali Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.